أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ci xasida yi rek lañ mën a xam sëriñ si مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ñu ñëwaat ci bindub tafsir bi suuratu Ali Imran war a dem ci laayab téeméer ak fukk ak ñett mu mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom daf koy nett li mbirum yahuud yi ba di ko melal ñoom waa ahlu kitaab seen mbir ci ay melo yoo xamante ni melo yu yées la yu ñàkk solo la waaye suñu borom itam dana wax ni ñoom ahlu kitaab li ñu yées ñoom ñëpp de lay soo bi darajatin waahida nekku ci benn daraja de am nañ gënante de ndax am na ñu baax ñu ci nekk ñoo xam ne ay moomin lan am na sa ñoo xam ne ay kaafir lan am ñoo xam ne baru lan am faajir suñu borom itam dana tudd kéefar yi mbugal mi wàcc ci ñoom ëllëg dana wax itam ni ñoom ñi wedd yàlla day ëllëg yomal xiyaam mu taxawalee mbugal mi seen kanam alal ju dencoon lu mu sakkan du leen fa jariñ dara ay doom yu nu amoon itam lu mu sakkan du leen fa jariñ dara ci biir wax jii di bëgg a ñëw suñu borom itam dina ci tere ab julit muy xaritoon te ku bokkut la diine te mooy ab yéefar ba xaritoo goo xam ne da ngay àgg ci di ko déey sax sa mbiri biir far lay soo déet ñoom sawa an ñu di way yemoo lay soo déet ñoom sawa an ñu di way yemoo nee na ñoom ahlu kitaab yemoo wunde am nan tanente de waaw mu ne min ahlil kitaab am na ci ahlul kitaab ummatun mbooloo moo qaa'imatun aji taxaw ci ak njub la mbooloo moo xam ne mustaqimatun ala diinillah la xam na de xam ne yatloona dañuy jàng ayaatillahi ay yàlla ya ana alayli ci waxtu guddi ya waxum ñoom yasjudoona ñoo ngay julli xam ne guddi dañuy ñàkk nelaw di taxawal julli di jàng ay yàlla yi am na ci ñoom de min ahli kitaab am na ci ahlu kitaab ummatun mbooloo moo xam qaa'imatun aji taxaw ci ak njub la bi maanaam mustaqimatu ala diinillah yatloona dañuy jàng ayaatullahi ay yàlla yi ana alayli ci waxtu yu guddi ya waxum te ñoom yasjudoona danañ julli ñoo ngay julli di jàng alxuraan am na ci ñoom de yu'minuuna danañ gëm billaahi ci yàlla ñoo xam ne gëm nañ yàlla wal yawmi ak bis ba aaxir bi aju mujj gëm bis bu mujj wa ya'muruuna te ñuy digle bil ma'ruuf ci njekk di digle lu baax wa yanhawna dañuy tere anil munkari wa lu dul sib di tere ab safaan wa yusaari'uuna te ñuy njëkkante fil xayraat ci yiw ya jëf ju baax dañ koy jëf di ko gaawantu di gaaw di del si jëf ju baax xam ne jëf ju baax bu jaare maanaam bu gaaree seen kanam duñ ko diislu dina jóg jëf ko ñooñu day yusaari'uuna fil xayraat wa ulaa'ika gaa yi day min as-saalihiin bokk nañ ci way yiw ya ñi ne wax ibaadullahi saalihiin ci ñooñu lan bokk ñoom ñi waaw xam ne dañuy julli guddi di jàng alquran di jàng ay yàlla yi gëm yàlla gëm bis mujj di dégle lu baax di tere lu sib di njëkkante jëfi yiw ñooñu nag wa ulaa'ika min as-saalihiin comme ku demee ne Abdullah ibnu Salaam ak àndandoom ya tuuboon dugg ci lislaam wa maa tafaloo luñ mën di def min xayri ci aw yiw falan tuk faraw defu ko sànq defu ko far defu ko weddi falan tuk faraw defu ko weddi maanaam jëf ju baax jun mën di jëf ci jëfi gaa yu baax yi wala jëf joo xam ne suñu borom gërëm na ko jëf jooju kenn du sànq ab yoolam wallaahu yàlla de alimun aji xam la bil muttaqina ci ñi ragal yàlla ndax laa yaxfa alayhi amala amilin wala yudiu ladayhi ajrul muttaqin inna lasina naka ña nga xam ne kafaroo nekk nañ ay yéefar lan tuxniya du jariñ xanhum walif leen amwaaluhum seen alal wala awlaadum déet seeni doom minallahi ci mbugalum yàlla say am dara ñi nga xamante dañoo weddi yàlla weddi seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñooñu day ay doom yu nu am ëllëg bu mbugalum yàlla gaaree seen kanam doom yooyu mënuñu leen a fegal mbugal ma alal ju nu am itam ëllëg bu mbugalum yàlla gaaree seen kanam seen alal jooje mënu leen a fegal mbugal ma walaay ko yooyu gaay asxaabu naar ñooy waa sawara
ñooy ñi dëkk sawara hum ñoom xaalidun way béel lan fii haaj sawara sax te ñoom sawara lañ sax ba faaw masaluma misaalu la nga xam ne yunfiqoon danañu ko dépassé fii haadil xayaati dunya ci jële duduk àdduna kama sali riihi dafa mel ne ngelaw dafa mel ne misaalum ngelaw fii ha nekk na ca ngelaw la sirun sedd bu tar asaabat jot na moom ngelaw la xarsa qawmin mbayu aw nit zalamoo yoo xam ne tooñ nan anfusahum seen bopp fa ahlakatu mbali ngelaw la yàqu fa ahlakatu ngelaw la alak mbay ma nee na ñoom ñi nga xam ne ñoo weddi yàlla seen alal ji ni dépassé ci àdduna ngir jublu ca ku leen tagg ak ngir jublu ca ku leen tudd naan ñoom day dañuy def ay don dañuy dimbali nit ñi dañuy dépassé ci doomu aadama yi xam ne lu nekk ñu ñàkk ko seen alal di ko def ci nit ñi ak di ko def ci yeneen yu bokkut ak nit ñi ngir bëgg ku leen ko tagge rek nee na seen alal joojee de dafa yor misaalum ñoo xam ne dañoo bay am mbay ba mbay ma naat waaye seenu mooy yàlla ak tooñ gu ñu tooñ seen borom tax na sunu borom yabal ngelaw lu sedd guyu mu ñëw yàq mbay ma noonu seen coono ba sànkoo mbay ma sànku jëriñoo wuñ ko ñooñu itam seen jëf jooju ñuy jëf ngir wut ci aw tagg noonu lay met duñ ko jëriñoo wa ma zalamahumullahu wa ma zalamahumu tooñu leen allahu yàlla tooñu leen de ci ngelaw lii mu yabal wala seen jëf jooju ni mu sànkoo walakin waaye nag ñoom yaslimoon daan tooñ anfusahum seen bopp ñoo tooñ seen bopp de ñoo tooñ seen bopp ci toggoo ay bàkkaar yoo xam dafay waral mbugalum suñu borom ba mbugal ma wàcc seen kaw noonu lan tooñ seen muy toggoo bàkkaar yoo xam dafay waral ak mbugalum suñu borom ba fan mbugal ma wàcc seen kaw su ko defee ci biir jullit ñi nag am na si ñoo xamante ni dañ daan xaritoo ak ku nekkut ab jullit benn dëkkaale gu yàgg moo sabab ñu xaritoo ak moom waaye laa mbokkum deret moo tax ñu sabab ñu xaritoo ak ñoom waaye la ak xaritoo amoon seen diggante jëkk lislaam di ñëw ñoom ñu dugg ci lislaam continué xarit ga takka ca des duggul yàlla nag di tere lool yaa ayyuhal lazina amanu ay yéen gaa yi gëm laa tattaxisoo bu leen jàpp bitaanatum ak xaritonte min doonikum walif mbokki jullit ñi mooy laa tattaxisoo bu leen jàpp ñoom yëfari bitaanat ñu ne ñun xaritoo min doonikum walif seen mbokki jullit ñi dafa wax ne yéen ñi gëm yàlla topp Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam naafiq yi nga xamante ni lor képp ab jullit mooy seen yéene bu leen di xaritoo te ñoom waaw bu leen xaritoo ñoom surtout nag xaritoo nga xam da ngay àgg ci di leen di sa mbiri biir bi taana mooy xarit boo xamante ni say secret da nga ko koy xamal mu lay xamal ay secret yéen bu leen def noonu de yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yi gëm laa tattaxisoo bu leen jàpp ñoom naafiq yi ñoom yëfare bi daa nital muy ñun xaritoo min doonikum walif seen mbokk jullit kon ab julit buy tànn kum xaritoonte dafay tànn ku koy yéene yiw te julit nag julit ni moom rek moom moo ko yéene yiw ñoom nag yëfar yi ak naafiq yi laa ya'luunakum duñ gàttañ lu xabaaran ci yàq waaw lépp luñ mën a yàqal ab julit luñ ca man danañ ko def duñ ca masa gàttañ lu mukk wala ñu tàyyi ca mukk wadoo ñoo ngi mbébét nan maa anitum seenu tiis ñoom la ñu far di mbébétal julli ñi mooy ñu tàbbi ci musiba mu méttee lor ju tara loolu rek la ñuy mbébétal xad barat feeñ na albaxdaaw mbañeel ga min afwaahim seeni gimiñ bañ ab julit dafa dem ba muñ ta nëbb sax far ñu di ko far di tudd seenu làmmiñ ci lu ñu koy tey xam ne mandargay noonoo ak mbañeel gin dencal julli ñi dafa nekk seen biir xol ba xajatu ca mu far tuuru àgg seeni làmmiñ ñu far ko génn waaye nag la génn nag la fa des ci seen biir xol moo ëpp doole de wamaa la nga xam ne tux fii dana ko nëbb sudóoruwum seeni xol ak baru moo gën a rëy fuuf te moo ne li génn ci ak noonoo ci seen làmmiñ li mu bëri lor la nëbb seen biir xol te génnewuñ ko moo gën a rëy xad bayyannaa biral nan lakum ñe leen al ayaati al ayaati tegtale la'allakum in kuntum ndegam nekk ngeen tànqiloona di xel waaw ndegam am ngeen xel kon nag leeral na leen ay leer ci li nekk ci xaritoonteeg ab julit ci ku bokkut ak mbokkum julitam waaw la ci nekk ci lor ak ñoom li ñu yéene yépp leeral na antum yéen ñii te mooy yéen ñi gëm yàlla ulaay yéen gaa yi laay wax muy yaa maxsaral muminin
tuhibboonahum da ngeen leen di sopp ñoom naafiqi ñoom yéefare wala yuhibboonakum te ñoom duñ leen sopp booy jéem a xaritonte ak ñoom di leen jéem a nëbbal ak cofeel di jéem a am si ñoom ak cofeel ak yu ni mel ñoom de du am benn cofeel gun am ci yow lu ma yéene la lor rek wattoo mi noonu da ngeen gëm yéen ñi julli ñi bil kitaab bi ci téere ba kulli léppam yéen da ngeen a gëm mboolem téere wàcc asmaan waaye ñoom te ñoom gëmuñu téere yi seen alxuraan ji ngeen gëm di ko jàng di ci sonn ñoom gëmuñu ko de kon kooku loo koy war na cofeel wa ida laqawkum ndegam dañoo nañu ak yéen xaaluñu wax aman naa gëm nan ñoom naa fiqi bu ndaje julli ñi ñoo ngi leen di wan ne ñun nag ñoo bokk benn pas-pas Seydina Muhammad mooy suñu yónente alquran mooy suñu téere diine l'islam mooy suñu diine di leen wan loolu wa ida xalaw ndegam féex na ndegam wéen nan xaddoo ñu màtt aleykum ci yéen al anaami la cati baaraam yi mën a xëy si ngir taruk mer te moo ne bu ñu wéetee day seen xol dafay naqari ndax iñaane gun iñaane julli ñi ak dëppoo gi nekk ci diggante julli ñi ak yéenente jàmm ja loolu daf leen di naqare lool ba ñu mel ku mer kooku nga xam dafay màtt baaraamam di koy cax wa ida xalaw ndegam wéet nan xaddoo ñu màtt aleykum ci yéen al anaami la cati baaraam yi mën a xëy si ñi xol waxal yow yénte yàlla Muhammad nee leen mootoo dee leen bi xëy si comme seen mer mi de mer leen ba dee fekk leen ca inna allaha wóor na man yàlla day alimun aji xam la bi zaati sudóori ci mbóotum xol yi maan li nekk ci biir dënn yi secret ya xol yi na bu ci mbañeel gu nafiq yi bañ ñi gëm yàlla ak iñaane gu leen iñaane yàlla moom xam na ko dara laa xuuti moom ñoom nag in tamsaskum ndegam dana leen laal xasanatun lu rafet bu xewal dalee seen kaw naataange ak ndimbal akum màng ci xare bu dalee seen kaw de tas da leen di naqari da ngay seen xol di fudd ñu naan du leen yéene benn jàmm benn xewal gu wàcc seen kaw wa in tusibkum ndegam dana leen jot nag sayi atun aw ñaaw maanaam sayi atun musiba sayi atun coona naqar yafraxoo ñu bég di xaa ca naqar woow ne bu fekkee nag musiba wala lor wala tartar wala defet wala coona wala naqar wàcc seen kaw nga seen ñu ber lool waaw nga seen ñu ber lool waaw yafraxoo ñu bég bi xaaj wa in tasbiroon ndegam da ngeen muñ yéen julli ñi bu fekkee ne muñ ngeen lor yi leen naafiqi di lor wa tattaqoo te ngeen ragal yàlla ci li ngeen wax yéen julli ñi ragal yàlla ci seeni jëf kon day laa yadurukum du leen lor kaydukum seen pexe de kon seen wor yeeg seen pexe yin njëkk di jëme ko jeen du leen mënal dara say am dara du leen jëriñ dara du leen lor dara inna laaha naka yàlla muxiitu aji peeg la bi maa yaamaloon ca dañuy jëf ndax ñoom day seen jëf yi yàlla xam na ko seen pexe yéen nas di ko tëral di bàyyi ak leen yéene ci aw ay jëme ko ci julli ñi ak seen yéene yu bon yi lépp yàlla xam na ko allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bismillahi rahmani rahim ci xasida yi rek lañ mën a xam sëriñ